asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa lay nuyu di leen ziara di leen wax leela mubarak ramadan mubarak alayna wa aleykum yal na yàlla dafa ñu jàmm dafa ñu tawféex ñu ngi si fukki fan yi mujj yi si weeru koor bi comme ni ma leen koy faral di waxee rek ngeen gën a yokku seen yu baax yi ngeen di def di saraxe di def lu baax di ko wax di ñaan tam yàlla soxla yi bari na yàlla rek ko mën a faj kon nag nañ ko tàllal suñu loxo ñaan ko mu faj soxla yëpp moo xam soxla sëy yi moo xam soxla am yi moo xam soxla wér di yaram yi lépp daal na ko yàlla faj mais ñu gudd fan ak wér dafa ñu tawféex tey incha allah dama fas yéene ñëw indi leen secret surtout suñu mbokk jigéen yi ak suñu mbokk góor yi xale yi ñi nga xam ne ñu ngi si sëy nekk seen ay goro nekk seen ay rakki jëkkër magi jëkkër ay njëkkee yu demee noonu daal lu nga xam ne mbëggeel bi day des seen diggante ñu leen a jox secret yi pour ngeen def ko incha allah su ko defee yàlla mën leen see dimbale ñi nga xam ne maanaam ñi ngi bëgg a sëy mais gis neen ne sëy bi dafa xaw a jafe si ñoom dafa yéex dañuy âgé sax am yenn at yi duñ mën a sëy ñi moo xam mu nekk góor moo xam mu nekk jigéen waaye incha allah maa leen jox secret bi ngeen def ko bi ngeen ko defee moo xam ngeen bëgg a sëy di ngeen sëy ngeen nekk si sëy bi neexul dina neex ngeen nekk si kër di fa sëy bëgguñ la xaw la am benn mbañal tuuti bu fa am dégg nga wala fiiraange ak lu mënti doon daal nit ñi dañ la fa bëgg nga nekk si place liggéeykaay di liggéey itam nit ñi dañ la bëgg kon incha allah ngeen teewlu ma secret la boo xam ne naa leen ko jox incha allah ngeen jëfee ko incha allah yàlla dafa leen si jàmm ñi amagul jëkkër yàlla mel leen jëkkër yu baax ñi amagul jabar yàlla mel leen jabar ak jabar yu baax itam ay soxna incha allah xam naa nag am na ñoo xam ne itam bu fekkee ne dañoo dem ba gis ne dañuy ànd ak rab wala ñuy ànd ak leneen wala itam yii mënuñ ko def mën nañoo contacter man comme li ma leen ko waxee woon rek man du ma sëriñ yàlla nag moo ñu ko nattoo ñuy ñokk ñoo xam ne dañuy gëstu si xam-xam bëgg ko di ñëw di leen di jox ay secret mais képp ku jokk ñun tam dineen seet ni mu gën a oyofee rek ñu dimbalante ko waaw naxante bañ see am kii ñaanlu na jiital xel kii ñaanal itam ki nga xam ne mooy defal nit ñi ay ñaan moom tam na jiital njub ak ragal yàlla ndaxte yàlla mooy mottali yàlla loo am rek moom la soob waaw man kaana lillaahi kaana llaahu lahu tey jii ni ku nekk yàlla nekkal la dégg nga kon nag tey jii booy ñaanal nit ñi di def dara wala di am looy defal nit ñi pour yàlla di ko mën a nangu foog itam nga am ab ragal yàlla ak jub waaw kon nag mbir maa ngi nii muy wa samsi wa duhaahaa suratu samsi ñëpp xam neen ne day dox si wàllu xabul suratu samsi muy secret bu am solo lool képp ku am jafe-jafe boobu daal incha allah nga bëgg a sëy rek nga ne yow da nga am problème mu sëy mariage bi la dikk mu avorté defal lii wa samsi ngay bind wa samsi aaya boo jot nga dugal si aaya bii may bëgg a wax muy wa zayyanaha lil nazirina am na ñoo wax lil nazirina waaye nag lil nazirina ñun moom lañ xam wa zayyanaha lil nazirina soo gisee ma indi leen ñaari kii mu ngi nii am na ñoo xam ne dañ koy maas si kaw lil nazirina ñi dañuy wax wa zayyanaha lil nazirina ñii di wax lil nazirina waaye da nga koy rabalante wax du kulli aaya maanaam aaya boo jot rek da nga si def aaya bi bu ko defee boo wa samsi bi jeex benn nga bind ko ñaari yoon wala nga bind ko juróom-ñaari yoon waaw su ko defee incha allah da nga koy def saafara ki nga xamante ne ni moom moo bëgg am jëkkër wala moo bëgg am jabar si lu gaaw wala ki nga xam ne moo nekk si kër dafa sëy te nit ñi bëgguñ ko jëkkëram itam seen diggante neexul wala nga nekk si bërëbu liggéeykaay wala nga nekk si dëkk ak fu mu mënti doon daal bëgg fa am daal bopp bu yëkkatiku nit ñi jox la bopp nit ñi bëgg la waaw incha allah mi ngi noonu jox naa leen ko muy secret bu am solo lool ñi nga xam ne itam mënuñ koo def wala bëgg nañoo itam sëy bu gaaw wala ñu nekk si sëy mu naqadi ndaxte mun naa wax ne man moom daanaka maa seen avocat jigéen ñi ak góor ñi ñëpp parce que bët bu set ñu jokkoo ci ay téléphone ñi am ay soxla yëpp nag yàllaa ko mën a faj waaye ñu ngi langaamu si yàlla di ko ñaan mu faj soxla jaam yi képp koo xamante ni mi ngi nekk abonné sama chaîne fii di ma topp bëgg ma ak ku mënti doon sax ak ku nekk sama abonné sax maa ngi ñaanal ñëpp seen aajo yi faju ndaxte métti na trop coono yi bëri na jàmbat bi bëri na yàlla faj aajo yi yal na yàlla dimbali leen ñi feebar yal na leen yàlla fëgg seen bopp ñu yëkkatiku ñi amul yal na leen yàlla may ñu am
ñi nekk si ay jafe-jafe sëy yal na yàlla neexal seen sëy ñi nga xam ne ñu ngi manqué kaaraange yal na yàlla may kaaraange yal na yàlla aar ñi nga xam ne ñu ngi dawal nekk ay chauffeur ñiy liggéey yal na yàlla barkeel seen liggéey yal na yàlla barkeel ñëpp daal si ziar ak si baatin kon maa ngi yem fii dina jox di daje bu subaa jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah